chaîne bi di Diaw Fall Fara li ko tax a jóg mooy xamle sëriñ bi xamle it njàngaleem sëriñ bi bu ngeen bëggee abonné ci Diaw Fall Fara dem leen YouTube ngeen bind Diaw Fall Fara bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi Diaw Fall Fara ñooy ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fii lool te ànd ak wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu di ziyaara képp kuy dégg sunu kàddu. tey ñu war a fàttalante ak mbokki réew mi mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi waajal màggal gi. ku ne xam na ne màggal gi ren màggal la gu tombeek xew-xew yoo xam ne àdduna yépp a ngi koy dund muy jafe-jafe mbas mi nga xam ne wër na àdduna mu am lu mat a bàyyi xel ay tomb yu am solo yoo xam ne ci lañ bëgg a fàttalante ak mbokk yépp tey ginnaaw biñ fàttalikoo ne màggal ndigal la lu bàyyee ko woon ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu jëm ci taalibe yi ak soppe yépp képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la bés bii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nga santale ko ci yàlla boroomam subhaanahu wa taala. sant yàlla nag lim doon ci lislaam jullit ñépp xam nañ ko muy jaamu yàlla gu rëy la kii sant wàccuwaay bu kawe la am fa boroomam azza wa jal. moo tax bu ñu demee ci alquran dañuy fekk yàlla di joxe ndigal nañ ko sant xeeti cant yépp sant yàlla buñ ko bëggoon a firi mu gàtt ca madaariju saalikin ibnu qayyim al jawziya rahmatullahi alayhi dafa wax ne sant mooy xéewal gi yàlla xéewal jaam bi jeexiti xéewal googa di feeñ dana feeñ ci aw làmmiñam muy wax baati sant dana feeñ ci ay cëram muy jëf ju yàlla gërëm jëf joo xam ne mooy wane ne kii mi ngi sant ci xéewal gi ko boroomam defal waaye cant dana feeñ ca xolu jaam bi mu di ko dund digganteem ak boroomam loolu mooy cant gi gën a kawe. te buñ delloo ci njàngaleem lislaam dañuy fekk alquran di wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla joxoñ ab yonentam ne ko xéewal gim la defal xéewal gi la yàlla defal na nga ko waxtaane kon cant yàlla ci làmmiñ mi ngi noonu waaye joxoñ kenn ci ay yonentam ak aw nitam ak waa këram te ndigal li jëm ci mboolem jullit i'malu ala daawuda shukran wa qalilum min ibadiya shakur yéen waa kër daawuda yéen ñooñ daawuda te yéen xeetu muhammad yéen jullit jëf leen jëf joo xam ne mooy tekki ne yéen a ngi sant seen borom. cant nag lu rëy rëy la moo tax ñu néew ci jaamu yàlla yi ñoo koy def ñoo koy matal bu dee cantu xol gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari afala akunu abdan shakura ba muy jaamu yàlla bay métitu jaamu ga di feeñ ci aw yaramam ngir ay tànk ma ngay néwi bañ ko laajee yow mi nga xam ne alquran wàcc na yàlla ne jéggal na la sa lépp ngay rey sa bopp ci ay jaamu nii mu ne afala akunu abdan shakura loolu lu ñu ciy jàngee mooy sant yàlla dana nekk ci làmmiñ wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis dana nekk ci ay cër ci jëf i'malu ala daawuda shukra waaye dana nekk ci xol ak ci roox diggante jaam bi ak boroomam. sant nag noonu mu amee ay xeet ñu gis ko ci lislaam ni lañu lislaam wanee ne melokaanu borom bi la dafa bokk ci melokaanu yàlla bokk na ci ay turam ci melokaan yu màgg yu tedd yuñ koy melal ash-shakur yàlla wax na ci alquran ba tey wa man tatawaa xayran fa inna allaha shakirun alim kon yàlla shakir la kuy sant la wax na ca suratu shura inna allaha gafurun shakur comme na mu waxee ci suratu taqabun wallahu shakurun halim kon li ñuy jàng fii rek mooy sant dafa bokk ci melokaanu borom bi azza wa jal
waaye di melokaanu ay yonantam. melal na yonantu yàlla Ibrahim xaritam ba mu waxee ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan walam yaku min al mushrikin shaakiran li an'umihi ku daan sant xéewali boroomam la. joxoon na ndigalam yonantu yàlla Muusa ne ko tànn naa la, jëlal lii ma la jox muy risaala gi ak wax ji ma jox la muy tawraat te nga bokk ci jaam yi sant. ne ko yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalaati wa bi kalaami fa xud maa aataytuka wa kum min ash-shakirin. ndigal la loo xam ne it yàlla moo ko digal way gëm ñépp ne leen yaa ayuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyaahu taabudun. kon sant yàlla gis nga ne melokaanu borom bi la, melokaanu ay yonantam la. ndigal la lu bàyyeekoo ci yàlla dem ci ay yonantam, ndigal la lu bàyyeekoo ci yàlla dem ci xeetu yonant bi ci jullit ñëpp. kon lu am solo la. moo tax Sëriñ Tuubaa ci xam gim xam boroomam ak tawfiix ji ay taalibeem am ak i soppeem mu jox leen ndigal ñuy jaamu yàlla seen borom ci di ko sant. loolu lu ñuy dëkkee la ci mboolem bés yeeg mboolem waxtu yeeg jamono yi, rawat na bés bii nga xam ne moom ndigal la muy 18 safar ñu gën koo xam ci màggal Tuubaa muy bésu sant yàlla. sant yàlla gi nag naka lañ koy defee mooy ni ko sëriñ bi jàngale woon lépp ay jaamu yàlla la. bu dee togg ay ñam di joxe, di berndeel ay gan, tudd yàlla, jàng alquran, jàng xasiida yi nga xam ne li ci nekk yépp mooy sant yàlla ak di ko tagg, di tagg ab yonantam ak di julli ci moom ak di ñaan yàlla ak di digle ndigal yu yiw yi ñu war a digal jullit, waaye di tere safaan yoo xam ne dañ ko war a wattandikuloo ab jullit. lii rek ci gàttal mooy màggal gi. bi nga xamee ne jamono dox na ba Sëriñ Fàllu gis ne màggal gi na ñëpp dajee Tuubaa di ko fi defee mooy gën te mooy li jamono laaj, mu joxe ndigal loola di wéy ba tey. mu doon ñaari tawféex, ndax jaamu yàlla fu jullit wéetee def ko baax na, waaye bu mbooloom jullit àndee di defandoo day gën a yiw ak leer la ci kaw leer. kon dëgg-dëgg dañuy fàttali rek, waaye ñëpp xam nañ ngëneel ak yiw ak tawféex ji nga xam ne moo nekk ci màggal gi. moo tax bu waxtoom jegee rek ñëpp a ngi koy waajal ci seen yaram, ñu ngi koy waajal ci seen xol, di ko waajal ci anam yu wuute. màggal gi nag ren ñëpp xam nañ li xew lan la. dañoo toll ci tolluwaay bu doy waar. àdduna yëpp yëngu ngir mbas, feebar boo xam ne ni mu gaaw a tasaarooyee ñëpp xam nañ ko, waaye ni mu garaawee ak li muy lor ci doomu aadama ñëpp xam nañ ko. mu mel ni àdduna yëpp a ngi xool nag Tuubaa ak waa Tuubaa. àdduna yëpp a ngi xool murid yi ñu ngi leen di déglu naka la ñuy def. te ku ne xam na ne bi mbir yi commencé ba léegi Sëriñ Muntaxa xafidahullahu wa ataala baqaa ñëpp a ngi ñaan yàlla mu dollee yàggal ab taxawaayam, dolli koo dëgëral, ndax kilifa gu mat kilifa dafa yombul ci jamono. ni mu taxawee bi mbas mi commencé ba léegi wane na ak matam. kilifa gu mat kilifa gu xam fi muy teg tànkam, gu am ñeewante, am yërmande ci njaboot gi mu yilif te xam yoon wi mu leen di teg. loolu la wane boobu ba léegi. moo tax alhamdulilahi rabbil alamin defe naa ne bi mbas mi commencé ba léegi li xew yépp bu ko taarix di nett li ëllëg, murit yépp danañ siggi, danañ bég, danañ kontaan. kon sëriñ bi yëkkati na boppi taalibi yépp ci kanam àdduna, siggil na leen ci kanam àdduna. waaye nañu góorgóorlu ba bu ñu sëggal sunu bopp. bu màggal ñëw ñu jugee fi àdduna yépp di mbambu màggal geeg lim def ci mbas mi. loolu nag lañ ciy dimbale mooy kenn ku nekk yëg ne yow yaa war a faxe ba feebar bi du tasaaroo ci màggal gi. yow mi dëkk Tuubaa dogul nga fas yéene kenn du ñëw fi yow di fi jëlee jàngoro, jëlal say matuwaay ba mu mat. yow mi jógee feneen di màggal si dogul ci ne fee ma jëm du ma fa indi feebar, du ma ko fa jëlee. yëg-yëg bii bu ko ñëpp amee rek màggal gi dana ñëw ci jàmm, ñu màggal ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñëpp delluwaat ci jàmm, te la cay toppaat mooy sant yàlla alhamdulillahi rabbil alamin. kon nañu bàyyi xel ne sëriñ bi moom li ko waroon def na ko. taxawu nañu ci luñ yëg ak luñ yëgul, luñ man ak luñ mënul, féeti na leen foo xam ne siggil na leen yéen ñëpp. julliti Sénégal yëpp kontaan nañ ci taxawaayam ak
wommat gi nga xam ne mi ngi koy wommat mbooloo mi topp ci gannaawam ak mbooloom jullit miy déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem booba ba léegi nañ dimbale suñ bopp ci joxoñ yi nga xam ne moom la ñu joxoñ muy yoon wu leer ñu bañ koo wàcc. joxe na ndigal ci mbooleem yi këri docteur di wat ndikaloo nit ñi ngir bañ a tasaare jàngoro waaye na kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu kem kàttanam lum tanee moroomam dimbali ko ñu maase dimbalante fas yéene màggal gi ci jàmm génn ci ak jàmm siggiwaat ci kanam àdduna yépp ndax kat ku ne xam na ne Serigne Touba radiyallahu anhu saa bu màggal di bëgg a ñëw rek ñi yàlla nattoo seen xol jubluwu ko seen xol a ngay tàng ña ngay yëkkati seen làmmiñ ña ngay wax ay safaan ñooñu nag màggalu ren gii bu fekkee jugee nañ fi ñu ne feebar bi tasaaroo na nit ñi màggali nañ jëlee nañ fa feebar wala yóbbu nañ ko fa danañ leen may luñ wax danañ may suñuy noon ñu reetaan kon nañ wat ndiku loolu kenn ku nekk ci ñun dogu ci ne moom moo war a jeexal feebar bi danaa màggali du ma fa yóbbu feebar du ma ko fa jëlee yow mii dalal say ganit nga dogu ci kenn du fi ñëw même ku fi indi woon jàngoro sax bu ñëwee danaa ko kalmu waaye jàngoro moom du fi tasaarooyee lii bu ñu ko defee rek ci kàttanu yàlla danañ génn ci màggal gi mën a siggi ak ñaari bët xool àdduna yépp àdduna xool ñu xam ne ñuy jëfee ndigal a ngi nii waaye ñu tënku ci njàngaleem seenu sëriñ a ngi nii ba liñ bëggoon a amal nañ ko ci jàmm ak salaam bu laneen amee te insha allahu laneen du am dana doy waar waaye bu boobaa masuuliye ba ci suñ kaw lay dal sëriñ bi moom ak ay jëwriñam ak ay rakkam lépp lu leen waroon def nañ ko ba mat sëkk te loolu ñëpp mën nañ koo seede moo tax lañ doon fàttali rek tënku gi nga xam ne ab taalibe war na koo tënku ci ndigal te ñëpp xam ko Sëriñ Tuubaa ba muy yoote yoonam wi ponk yi ko lal yi ca ëpp solo da cee bokk jëfee ndigal ak bàyyi tere moo tax moom ci boppam mësta jóg ci ndigalal boroomam subhaanahu wa taala bi mu commencé woote ba niñ ko noppee gis ak xulafaawam yi ñëw gannaawam yépp ci yoon wu jub kocc yoon wu leer lañu aw wàccuñ benn yoon ndigalul yàlla li ñuy digal taalibe yépp mooy fàttali ndigali seen borom li ñu leen di tere mooy la borom bi tere woon kon nañu góorgóorlu ci tënku ci ndigal yi nañu góorgóorlu ci wattandiku lépp loo xam ne lu mën a tasaare jàngoro la moo xam jàngoro ji wala jeneen jàngoro ju mu mën a doon nañ dogu mukk màggal gi jàngoro du fi tasaarooyee buñ ko defee rek danañ ko màggal ci jàmm mu jeex ak jàmm ñëpp delluwaat ci jàmm ñu mën a siggiwaat ci kanam àdduna ëllëg taarix mën a nettali loo xam ne lu rafet la lu yiw la ci lu dul benn jafe-jafe waaye buñ defee laneen ëllëg nettali ba te incha allah niñ ko waxee laneen du am ndax xam nañ ne nii ñu ko yégee ba di ko wax noonu la ko ñëpp yégee moo xam ñi dalal gan ñi wala gan ñi waaj ngir màggal si te loolu bu ñu ko defee rek ndimbalul yàlla moo ciy topp ñu mën a ànd ñun ñëpp ne alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain